mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmadou Bamba abdullahi wa xadimi rasulihi di ndokkeel murit yëpp rawatina jullit ñëpp ci bis bu mag bi nga xam ne ci lañu génnee muy bisu yërmande di bisu njëggalu suñu borom di bisu itam may ak ay ndollin yoo xam ne yàlla rek moo xam ne mu toll yàlla nañu yàlla yàgg fayal saxal di ñu fayal Cheikh Ahmadou Bamba te taas ci barkeem te jamono bu ne itam suñu borom di ñu xiir ci loo xam ne lu koy gërëm loola mbokk yi xutba tey bi mi ngi jëm ci li ñuy wax liggéey mooy jëf mooy liggéey ndax lislaam dafa bëgg bépp jullit nga doon ko dëgër ci xam-xam ak ci man-man ak ci kàttan itam te loolu liy tax jullit bi mu am njariñ ci moom daf koy defaral addunaam daf koy defaral itam àllaaxira day tax itam lislaam itam day am doole day doon koo xam ne itam kaw suuf si barkeem dafiy feeñ moo tax lislaam bëgg nit ki di liggéey ndax ci liggéey boobu ngay liggéey ci ngay faje say soxla mooy tax itam nga mën a sàmm sa diine ni nga ko war a sàmme mooy tax itam nga mën a sàmm sa ngor ni nga ko war a sàmme ndax ki liggéeyu te bëgg a tedd ni ñëpp di teddee kooku ciy pexe rek ci lay dox te loolu day yàq lu bare bare moo tax lislaam santaane nit ku mën a doon mu fexe am ci lum jàpp lu dëgër loo xam ne dana ci jariñu waaye itam dana ci mën a jariñ ñeneen ndax adduna moom ku fi suñu borom indi rek andiwu la fi ngir nga toog ak loxoy ne def na ci yow barke boo xam ne soo yëngutoo dana jur njariñ lu bari waaye li baaxut mooy ñàkk yëngutu moo tax suñu borom dafay soññee ci ñuy jëfandikoo kaw suuf si li nga xam ne moo fi nekk ndax lépp daf koo fàggu rek ngir ñun ñu mën koo jariñoo wax na ko ay bërëb yu bari ci alquran famshuu fii manaakibihaa wa kuluu min rizqihi wa ilayhi nushur fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtaghuu min fadlillah ak yu baree dal yoo xam ne daf ciy soññee wala tansa sax nasiibaka min ad-dunya loolu mooy sa taxawaay ci adduna maanaam bul ko fàtt nanga ci taxaw ni nga ci war a taxawee adduna da di bërëb boo xam ne dafa laaju toog dafa laaj taxawaay mooy tax nga mën cee génn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax daf daan liggéey di sàmm ñu di ko fay yonent yàlla daawuda daf daan liggéey yonent yu bari dañ daan liggéey waaye daawuñu toog ak loxoy neen suñu mag ñu baax ne sax daawuñu toog ak loxoy neen foo leen fekk ñi ngi liggéey loo xam ne dañ ciy mën a sàmm seen ngor man cee sàmm itam seen diine adduna képp koo xam ne danga fee bëgg a nekk toog faste say loxo da nga réccu da nga mere koo xam ne itam defu la dara ndax adduna moom li fi ne ngir nga mën cee jot ba mën cee jariñ dafa laaj yitte lool yoo xam ne nit ki daf koy taxaw ngir mu mën fee jariñu man fee jariñu itam ndax dara lu baax yomb dara lu am solo rek yomb dafa laaj bu baax góorgóorlu ak taxaw temm ku ne nag am nga saw yoon ci adduna boo xam ne war nga cee dox ndax yàlla nëmmul suuf si raat li tax mu def fi lii mu fi def lépp ubbi xel yi ci xam-xam def cër yi kàttan loolu am na lu ko tax a jóg kon ku ne war ngaa taxaw wuutu yàlla ci dundal kaw suuf ci nim ko gërëmee waaye ci si jimmi bopp itam nga mën fee nekkin woo xam ne nekkin wu ànd ak barke la sa njabootit nga mën leen a sàmm mën leen a aar ci mënal leen ci wet yëpp ndax bu fekkee ne mënuloo sa njaboot mën naa am ñu rëcc say loxo ba dugg ba mel noo xam ne loolu du la gënal te fekk njaboot moom
lu jiitu nga koy fàggu rek war na koo jiitu loxo yoo xam ne moom nga koy téye. loolu lu am solo la. nit ku ne itam sa askan bi nga bokk war nga caa am ay taxawaay yu dëgër yoo xam ne ndimbal ngay doon ci say biiru mbokk te loolu liggéey mooy tax nga mën koo am. beneen ba ci topp itam réew mi nga ne war nga fee doon borom loxo bu am solo boo xam ne buy jariñ réew mi nga nekk ci la bokk. noonu nga koy toppee ba mu wër adduna bépp ba nga xam ne yow da nga doon koo xam ne sa njariñ dana mën a daj ci adduna bépp. am na ci nit ñi ñoo xam ne bu seeni liggéey taxawee bañ am doole duñ ubbi ñoom pour ñeneen mën a mel ni ñoom te fekk di barkeb doomu aadama bu dee ci xam-xam ngay yëngu ba ngaa fexe ba doon ay jëmm yu bari yu fees dee la xam-xam ndax ñu mën a wéyal loola. bu dee ci liggéey ngay defit bu dee yàlla tooralee fenn fii itam ba ngaa fexe ba sàkk ñu mel ni yow ñoo xam ne itam dañu am ay taxawaay yoo xam ne taxawaay yu am solo la. waaye bokk na ci barkeb doomu aadama li la suñu borom defal nga fexe ba multiplier sa jëmm ji doonaat ay jëmm yu bari yoo xam ne dañu gisaaroo ci kaw suuf man fee jur njariñ. loolu lépp nag ay taxawaay moom lay laaj. nit suñu borom may na ko juróom yoo xam ne sa tedd nga yow ci la nekk. benn ba ci njëkk mooy xam-xam, ba ca des mooy doole, ba ca des mooy yitte positif, ba ca des mooy ngor, ba ca des mooy diine. man ngaa am lu ne ci àdduna su fekkee ne am nga xam-xam te nangu ko génn nangu koo joxe. ñaareel bi itam man ngaa am lu ne ci àdduna mu lew la dong su fekkee ne doole ji la yàlla defal nangu nga koo ñàq génn ci joxe, danga am loo xam ne itam danga ci mën a teddee. beneen ba ci des itam mooy sa yitte am yitte, ndax nit ñi am na ci ñoo xam ne mën nañu am xam-xam am doole waaye li tax ba tey duñ mën a am réussite ci àdduna mooy yitte lañ jot am yitte lañ jot am. mën nañoo am lépp jumtukaay, mën nañoo judd sax fekk fi lépp fekk seeni waajur ne ci kaw waaye seenu ñàkk yitte dina tax ñu mën a wàccaat ci suuf. waaye ngay gis nit koo xam ne day judd fekk dara ci ay waajuram wala sax du fekk dara ci ay waajuram waaye yitteem dana ko yëkkati ba mu dem ci kaw a kaw a kaw. moo tax yitte lu am solo la ci doomu aadama. ba ca desaat mooy sa ngor ak sa diine. su fekkee ne nag yow danga bëgg a nekk ci àdduna nangu woo génne sa xam-xam participer ci àdduna, nangu woo génne sa doole participer ci àdduna te bëgg li ñëpp am nga am ko, bu boobaa da ngay duggaat ci beneen domaine boo xam ne moom sa ngor ak sa diine da nga koy ñàkk wal iyaasu billah. moo tax ngir nga mën a sàmm sa ngor ak sa diine faaw rek nga nangoo liggéey te yàlla neenalu la, jox na la xam-xam jox na la doole, loo ci jaay rek dana la jural dara. bu ab liggéey taxawee itam bokk na ci li koy sàmm te di ko aar te di ko nigëral te di ko yëkkati mooy dëgg. ndax nit ñi moom boo dee jëflanteeg ñoom te dëgg bu boobaa sa mbir day jëm ci kanam. waaye bu dee ngay jëflanteeg ñoom boole ci ay tappale koo nax bu ëllëgee doo ko naxati te bu gisee ko jëm si ci yow it dana dox ci diggante bi ba du agsi ci yow. su ko defee bu boobaa loola itam dafa bokk ci loo xam ne dalay jural ay jafe-jafe. fekk maanaam sa ñàkk wér ak sa ñàkk dëgg ak ñàkk sàmm sa kàddu ak ñàkk sàmm sa dëgër ak ñàkk koo matale ak li nga wax ak nit ki ñàkk koo def ni nga ko war a defee ba mu mat. loolu bu boobaa bu fekkee noonu ngay doxee maanaam day mujj nit ñëpp bàyyi la. nit ñëpp itam li ñuy gis ci yow mooy koo xam ne ab tiriyan nga, am naxekan nga, ab workan nga, ab tappalekan nga. loolu rek la ñuy gis ci yow te bu boobaa ñëpp dañ lay bàyyi te bu la ñëpp bàyyee bu boobaa mën na laa jural ay jafe-jafe yu baree bare. beneen ba ci des itam bu ëpp liggéey taxawee nga doon koo xam ne da ngay bañ a yàq. am na ñoo xam ne am nañ wërsëg waaye seenu mën a yàq tax na day mel ni mënuñoo taxawal dara. fekk ñàkk programme ak ñàkk organisation ak ñàkk am lu la tax a jóg ak foo jëm ci sa kanam loolu dana tax loo yor ci say loxo waroon koo ji di ko suuxat ba mu doon lu rëy waaye ñàkk gi ngay ñàkk am jëmukaay ak xëdëf bu la tax a jóg loolu day tax lu ñëw ci say loxo rek mu want nga naan yor mënumaa yor dara damaa amul wërsëg di jàmbar yàlla fekk déedéet maanaam lu ci bari ci yow la. yaa war a taxawaat seetluwaat sa bopp am lu la tax a jóg jaar ci yoon ngir mën caa àgg fu nga tax a jóg. beneen ba ci des itam loo am nga mën koo saytu ndax mbir itam nu mu mën a toll te saytuwoo ko itam day mujj rek nekk loo xam ne lu ci saaro lay doon mujj nekk loo xam ne doon lu yàqu lay doon. kon lépp loo xam ne luy dëgëral ab liggéey la nit ki war na caa taxaw waaye lépp lu koy yàq moo xam ni ma ko waxe woon leen loolu itam nit ki war na koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. beneen ba ci topp itam am na ci ñoo xam ne itam
dañuy xaar naan su ma amee moyen danaa def nangam, sama nijaay moom war a dimbale, sama baay moom war a dimbale, sama mbokk moom war a dimbale. léeg-léeg nga toog di xaar ku lay dimbale koo xam ne yow yaa ko jàpp ci sam xel ne moom war na la dimbale juróomi at man nga koo toog di ko xaar kooku yëgul ne sax moom dalaa war a dimbale nga toog di xaar rek. te fekk dama naan su ma amee moyen danaa def nangam, moyen ñi ngi tàmbalee ci yow ci li nga man ak ci li nga xam, foofu la moyen tàmbalee. moyen li ngi tàmbalee ci yow li nga xam ak li nga man lu mu mën a toll rek loola mooy sa moyen. ndax suñu borom dafa bindee adduna lu ne dañ koy ji di ko suuxat muy màgg di am barke. li nga am nu mu toll rek nu mu toll ji ko te suuxat ko te sàmm ko te aar ko te def ci yitte, su yàggee day man lépp loo bëgg a def rek mën na koo def. waaye toog di xaar moyen loolu day indi tardement yu baree bare suñu réew mi moom loolu moo ñu gën a tardé. téeméeri waxambaane yoo fi gis juróom-ñetti fukki yëpp ñu ngi toog di xaar moyen. am nañ kàttan am nañ doole, yow koy jëlal menn mbir nga ji, génnal ci sa doole nga ji, génnal ci sa xam-xam nga ji, génnal ci sa pexe ak sa jitte nga ji, su boobaa loola dana doon dara. waaye toog di xaar day tardé nit. beneen ba ci topp itam am na ñoo xam ne itam lii tax duñ mën a am lu dara mooy dañu taa nit day taa ci dara. waaye soo nekkee ci dara tuuti sotti wut nga dem seeti leneen, loolu sotti nga dem seeti leneen, loolu da ngay mujj doon ko xam da ngay wëndeelu rek, sam xel sax da mën a fixé fenn, sa yitt du mën a toog fenn. waaye nit da ngay ji dara te toog xaar yàlla te di ko suuxat, te ji lu am solo nag te toog te xaar yàlla te di ko suuxat. waaye boo dee koo xam ne loo xaar tuuti rek bàyyi ko fa dem jiyaat, foo toll da ngay ji bala muy jeet bi nga bàyyi ko fa dem jiyaat leneen, bu boobaa yow doo mos am mukk am koom-koom. loolu itam mën naa bàyyi xel bu baax a baax. beneen ba ci topp itam mooy liggéey bu amul solo. liggéey bu amul solo leeral na loolu waajur yi mën nañ cee bàyyi xel ci njaboot yi. sa njaboot bu tolloo ci liggéey da nga koy wutal liggéey bu am solo. waaye bu fekkee da nga koy bàyyi nii rek muy dem ak ñëw di jënti woo ci moom dara, liggéey bi mu nekk itam jéemoo xool liggéey boobu ña ca ne lan la leen jural, da nga koo bàyyi muy dem ak ñëw rek, loolu itam day rey xel, day rey yitte nit ki. su ko defee gone gi loolu daf cay nekk ci bu mujjaag mu doon mag doon koo xam ne du mën a réaliser dara, te loolu itam taxul mu am solo. la ca mujjaat nag mooy ñu bari dañu nangoo liggéey te bëgg danañu am loolu itam bari na ci suñu réew mi lool. am na ñoo xam ne gëmuñ ne moom xaalis moom danga ko war a liggéey ba am ko, déedéet, ñoom dañuy fekk ku am ñu fexe nu ñu amee ci yow te duñ génnewu ñàkk, duñ génne doole. loolu itam jafe-jafe la yoo xam ne bokk na ci loo xam ne daf ñoo tardé lool, daf ñoo téye. nga xam ne ñu bari fii ci réew mi nangu wuñoo liggéey, ay dugg kër goo xam ne danga fekk ay magi jëmm yoo xam ne wax dëgg yàlla waroon nañu mën a génn bu yàgg waaye dañu ne rek ci biir kër ga. waroon nañu mën a am itam luñ jàppe ci kër ga waaye dañu ne ci biir kër ga. suñ fii rek ngay gis benn soxna ñaari soxna am sa ñeenti doom juróomi doom te lépp ba tey sa bàyyi ko yor, te yow daanaka doo ci yor lu am solo lool. ba buñ la ci tegoon dara sax ne la mburu mi sax dee ko gàdd da nga koy gàddu sax yow da ngay kaas. gaz bi sax buñ la ko tegee ni la da nga ko war a gàddu sax yow da ngay kaas ne paa bi nangam ak nangam ak nangam. te fekk loolu wax dëgg wërta tëddee noonu. loolu nag responsabilité waajur yi am na ci, ndax doom bu tolloo ci jàng da nga koy jàng, waaye bu tolloo ci liggéey da nga koy xirtal mu dem liggéey, jàngal ko liggéey. dañ koo bàyyi ñu rek muy tëdd ko jóg. am na ñoo xam ne dañaan sama doom ji mënulu ma ko dara, defugoo ci moom dara ba koy ñàkk mënal dara, defoo ci moom xam-xam, defoo ci moom yitte. boo ko mënulu dara rek boobaa ci yow la, ndax yow yaa war a njëkk man dara mënal ko dara mu door a man dara. yow bu fekkee ne mënul dara wala man nga dara waaye defoo ci moom dara, moom du man dara, kon waroo jàmbat ci moom dara. kon nag responsabilité yi la ci ëpp doole mooy waajur yi ak kilifa yi. nañu góorgóorluwaat bu baax, ndax nit moom ngir nga tedd ci àdduna sàmm sa ngor nga sàmm sa diine baax na ci lool. nga am ci loo xam ne danga koy yore, baax na ci itam boo tollee ci liggéey nga liggéey, ndax mag buy toog dafa war a toogaale dara. mag buy toog dafa war a toogaale dara, ndax mag bu toogee te toogaalewul dara toogaayam mën naa xaw a metti. su yàlla dogalee nag mu am njaboot boo xam ne mën nañ koy wut, loolu mën naa woye fa mbiram. waaye jamono bu ne daal nit lu mu toll lool na ko def, bu boobaa su màggee dana doon koo xam ne ku noppalu lay doon, du am itam benn jafe-jafe. yàlla nañu suñu borom defal ndimbalam bu baax, ubbul ñu itam suñuy xel ak suñuy xol, def ñu itam yitte, def ñu itam ñu doon ñu barkeel ci kaw suuf, ñoo xam ne dañuy jariñu di jariñee, waaye duñu doon ñoo xam ne dañuy tëdd ci ñaxu jàmbur yendoor ca ba di ca fanaan. déedéet, yàlla nañu yàlla defal tawfiq ak ndimbalam bu baax a baax barke Seex ñu ngi